yow mbokk mi nga xam ne yàlla dafa def da ngaa bëgg a tijjeeku maanaam sa yaram dafa nga bëgg a tijjeeku maa ngi lay tegtal secret boo xam ne insha allahu taala ca saase boo ko defee yàlla dana ubbi sa biddiw muy secret boo xam ne ci alam nasara ci lañ koy liggéey ak allahumma rabbana anzil alayna maa'idatan mina samaa'i ba mu jeex di wax ne képp koo xam ne yàlla def na sa biddiw lëndëm wala yow ci sa bopp wërsëg da nga koo néewle loo yaakaar rek du sotti wala yow ci sa bopp dem nga ba amatoo pexe ci sa bopp kooku nag maa ngi koy tegtal secret boo xam ne insha allahu taala bu ko bindee boole ko xobu ngeer sangoo ko keroog ci sa jour ba yàlla dana ko suturaal dimbale ko ci lépp luy gàllankoor wala lor bu nekkoon ci kanamam lu koy teree am wërsëg waaye balee booba di wax ne kii xam ne yàlla dafa def muy teewul istixaara gu leer nga xam ne dana ko wax ci ay mbiram lu wér loo xam ne dara du ko tegg ci moom kooku nag fexe ba na jokkoo ngeen insha allahu taala di wax ne ki nga xam ne yàlla def ne itam muy am blocage bu bari bu yàlla defee ñu jox ko ci su numéro itam sangatu di dëpp gi nga xam ne tàmm nañ ko di joxe amaan na waxtu yi di wax ne képp ku ko yittewoo bu yàlla defee ñu jotoo ci insha allah danañ fexe ba nga jot ca sangat boobu insha allah di wax ne ki nga xam ne yaramam dafa bloqué mu bëgg a wërsëg na fexe na bind alam nasara lu mat 55 fois maanaam alam nasara lay bind 55 bu paree mu bind allahumma rabbana anzil alayna maa'idatan mina samaa'i takun lana iddan li awwalina wa axirina wa ayatan minka warzuqna wa anta xayru raasiqiin su koy bind na ko bind 7 fois bu paree mu tëjee ko salaatu bu ko neex moo xam salaatu bu man mu tëjee ko insha allah bu paree boole ko xobu ngeer sangoo lépp lu bloqué woon ci yaramam insha allah keroog ca bis boobu bu ko sangoo dana tàqalu ko ak lépp luy jafe-jafe ci kanamam di wax ne nag secret boobu tey lañ doon maye di ñaanal ñëpp jàmm wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërë ngeen jëf